waaw jërëjëf ñu am mbégte bu rëy mbégte moo xamee ni fu ñu ko natt weesu na ko ci teew ci bisu kilifa gu tedd di abid di cheikhul murabbi doonoon leer ci yoonu murit ndax sëñ Souhaïbou ku ko xam alxuraan xam yaru si diine xam yare si diine nekkoon na jëmm joo xamee ni doon màndargaal li nga xamee ni rek moom la Cheikhinal Xadim nekk woon ci àddina gi maanaam yëkkati doomu aadama bi yar ko tette ko wan ko rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu koy roy ndax mu mën a bokk si ñi nga xamante dinañ am saadatu daarayni wa maqaamaatu daarayni saadatu daarayni googu dafa am nuñ ko war a déggee ndax texe àllaaxira ñun ñëpp xam nañ ko texe àddina nag dafa am solo lool ndax mooy misaalu di tegtalu texe àllaaxira ndax defar àddina gi yar doom yi yar taalibe yi wan leen yoon jàngal leen islam jàngal leen Sëriñ Tuubaa loolu defe naa ni koo ko defal ku nekk def nga ko muy mukallaf def nga ko muy insaanul kaamil te nit kookee moo mën a liggéey jàmm moo mën a liggéey xéewal moo mën a yaatal koom-koom googee bu taxawee mooy mën a jàmmal réew mi mooy créer condition de développement yi nga xamee ni jullitu yàlla yi dinañ ci mën a génn ndax al baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihim kon bis bi bu jotee bu nu ñëwee ci jotaay bi dañuy sant yàlla di nuyu kilifa yëpp te bàyyiwuñu kenn jiital ci ki nga xamee ni mooy suñu sëriñ di suñu leer nekkal fi borom Tuubaa di ñaan yàlla mu yàgg fi lool ànd ak wér di sëñ Muntaxa liñ si am di ko wax daal mooy bisub xam-xam la de bisu sëñ Souhaïbou bi bisub diine la bisub pas-pas la bisub yaru la bis la boo xamee ni ku xam borom di nga xamee ni jullit dëgg-dëgg mooy taalibe Sëriñ Tuubaa kenn du nekk taalibe Sëriñ Tuubaa te nekkoo jullit bu mat sëkk ndax ñëpp xam nañ ni bu ñuy wat charia bu ñuy wut orthodoxie ak taxaw fa nga xamee ni fa la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam loolee la sëñ Souhaïbou mu baax ma doon jàngale te ni mu taxawee ci biir njaboot gi kilifa yu tedd yi nga xamee ne ñoo ŋànk yoon wi léegi bari na si ñoo xamee ni ci ay loxoom la ñu jaar yal na yàlla yokk leeram fa mu nekk te taas ñu si bàkkeem yal na ko yàlla defal ay martaba yu kawe moo xam li mu bëgg ci digganteem ak kilifaam gu tedd googee doon wasilaam di Cheikhinal Xadim yal na ko suñu borom defal lu kawe njortam